asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi ñu baaxoo topp ci seen YouTube ëttu xam-xam ci émission bi am solo bi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ak yéen ci weeru koor yi muy mujibaatu Ramadan warteefi koor ñu nekk ci suñu xaaju 27 kon dañuy fàttali ne ñaari fan wala benn moo ñu des ñu jeexal li nga xam ne mooy saxru Ramadan mubarak di ñaan suñu boroom defal ñu ci jàmm ak tawfeex làqal ñu ci ay ngëneel te tasaare ñu ko sotti ñu ko te dàqal ñu ci lépp loo xam ne si ne nii rek ay ñaawteef la te fegal ñu ci tamit ay musiba. kon dañuy daal di jub li nga xam ne mooy salaatul fitri mooy julli korite ndax wax nañ ni ñoo ngi ci 27 kon benn ci des wala ñaar ñu bokk ci li nga xam ne ci warteefu Ramadan la muy génne zakatul fitri li nga xam ne mooy azakay koor wala fi di ko woowee muurum koor. kon muurum koor dañ koy génne buñ jubee salaatul fitri muy ci jamono ji bu la neexee nga bàyyi ko bala ngaa julli ji nga génne ko waaye li gën mooy nga génne ko bala ngaa julli ji bu la neexee tamit nga bàyyi ba julli ji ba ñëw waaye génne ko balaa ñoo wori mooy li nga xam ne moo gën a gën. amaa niñ koy génnee nag ak façon buñ koy génnee ak tolluwaay bi ni muy tollu insha allah rabbi suba buñ fi dellu si waatee dinañ ko leeral. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.